gaz bi xam nañu nu mu tollu Macky Sall ko gëna xam bañu bako américain yi di étudier di wara défar pipeline bu joggé Kayar dem ba Espagne branché wu ji ci pipeline européen yi Macky Sall ma nga won Petrosen chef de division di gérer ressources yi lu ci xew xam nako lu mu ci def moko tay lu mu ci def moko tay xamna